del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique. àndandoo sincérité da ci am donte nag moom la ñu fal. njiitu Yewwi Askan bi nee woon naa leen ànd bu dëgëree dafa fekk loxo yi pa jàppoo. niñ koy ñaanal yàlla yëkkati ko yàlla fëgg boppam. ak bépp kullu doomu aadama koo xam ne yaa ngi yëg métti yaa ngi yëg jagadi sa yaram. ak lu nit ñi yëg ak lu ñu yëgul. yàlla sunu borom may la nga jug ci jàmm. yàlla na sunu borom oyofal boppam ba lépp lu mu sumboon rek ci Sénégal sunu borom may ko ko. ñu ngi ñaanal tamit ñeneen ñi feebar di wax ne tamit moom. Ousmane Sonko man génnam du ma jaaxal. parce que gaynde du reculer mukk. waaw parce que Ousmane Sonko gaynde la bu demee ba tëdd lu mu métti rek comme daanaka moo yor baat bi. bu jógulee mbir mi du dox. parce que ñoom seen ndëgër laay dafa des parce que war nañ préparer wu à ce que bu ñu nekkee benn parti chef de parti bu wala ki ñu nommé mu nekk ci kaw. war nañ heure bu amee gàllankoor rek war nañoo mën a taxaw tey ñoom lu ñu sumboon ñu àggali ko. mais damay gis ni moom sans moom affaire bi dafay handicapé. ñoom amuñu volonté war ko mën a yóbbu ci kaw ba tax na moom bu demee ba tëdd ci lalu hôpital tey yëkkati ay kàddoom di massaw ñi nga xam ne dañu génn àdduna. di wax ne tamit xeex bi dañ koy wëyal. mooy comme lañ doon wax ne li ñuy defari ne xeex bi yëkkati dóorandoo. ñu atteindre seen objectif donc loolu war na koo mën a def parce que sénégalais moom xamul ku feebar. parce que ñi ngi gis naan waaw Ousmane Sonko mi kan mel ku feebar perfusion dañ koy tëj ñi ngi xamuñu loolu. perfusion comme robinet la mel. am na noo xam ne boo ko tëjee liquide bi dootul avancer day arrêté kon nit bu demee ba tëdd rek amul sagom amul lu ko gën a ci koo xam ne. danaan dox ay soxlaam di dem ak ñëw kon nañ leen ñaanal ñu wér ak jàmm ndax ku ci nekk rek ñun mën a toog ak yow di wax sax ba suñu borom jël ko. d'accord feebar weesu na noonu mais comme liñ naan waaw tappale la dugg na fii nit kenn woowul feebar ndax feebar kenn du ko gàtt ni da di nag nit ku nekk bu mënoo dugg ci yaramu nit ba xam la mu yëg ndax ku ñu gazé lacrymogène ay produits yoo xam ne dafa toxique ay produits yoo xam ne dafa chimique tamit. yooyu war nañ ci bàyyi xel ñenn ñi nga xamante ni seen xel baaxul seen xol baaxul ni ñuy waxee du noonu. nit ku nekk boo ko gisee muy doomu aadama muy mala yéene ko saa yoo xëyee mu am jàmm jooju dellu ci yow. kon nañuy ñaanalante jàmm ñu yéene Ousmane Sonko jàmm yéene président Macky Sall jàmm donte nag ñu ngi xëccoo waru ñu yéene kenn musiba. ku ci nekk war nañoo ñaanalante jàmm ñu dem ci élection ci jàmm ñu bokk ci jàmm def ko ci jàmm ku ne dem mais bu kenn yéene sa morom lu bon ndax yéene bu bon bal tengs la boo koy defee day delloo ci sa kaw. kon nañu yéene Ousmane Sonko jàmm yéene Macky Sall jàmm. mais xëccoo yàgg na fay am mais xëccoo bu mel ni Chérif musuma ko gis. d'accord parce que benn waxtu dem nañ à un certain moment da ngay gis ñu naan waaw Ousmane Sonko dañ ko war a éliminer di wax yoo xam ne loolu warul doon seen wax da di xëccoo la rek. Sénégalais ñoo jël décision boo xam ne ñoom ñoo ne 3e mandat du fi amee président Macky Sall ne 3e mandat doonut lu fi war a am kon bu demee bay xëccoog peuple bu yàggee peuple dañuy nanguwaat seen pouvoir. parce que da di loo xam ne constitution moo ko bind kon buñ ne président Macky Sall nee na day seet ndax mën na def wala mënta def loolu mënta nekk parce que wax na ni mënta def 3e mandat quant à opposant tamit kenn mësu ko traité ci façon bi nga xam ne tey ñu ngi koy traité Ousmane Sonko wala ñu ngi koy traité benn opposant réew mi daal jaxasoo na dafa pëccëxoo kon lépp loo xam ne dañ koy def dañ koy seet ndax nguur day jeex tey ñu fi nekkoon ñoom Abdoulaye Wade ñoom Abdou Diouf sekklante nañ fi lu ne te Abdoulaye Wade moom ci boppam moom Abdou Diouf. sekk nañ fa ay kaso sekk nañ fa ay tëjante waaye du teree bu élection jotee dañuy def fair play moom mu génn dem élection bu ñàkkee xam na ñàkk na te moom Abdoulaye Wade il est démocrate ba mu demee ba ñàkk élection itam nekk fi di mbiccoo ko mbaaloo ko xëccoo ko di renforcer ay carte ak di dugg di def lu nekk dafa jël nguur yi tout simplement joxe ko. te pourtant mënoon na koy def réew nañu seet la mu soxla muy jàmm. ñu def ko parce que lii retard la ci Sénégal mu ngi bokk tey ci pays yi nga xam ne yi gën a pauvre xiif ak mar ak ñàkk lépp xew na fi kon nañuy rafetal parce que ñi pëccxoo dugg ci xeex bi du ñu ay force de l'ordre du ñu dara dugg ci xeex mi di lëmbaaje di def yoo xam ne xëy na kenn santu leen ko tey bu doon ñi nga xam ne suñuy force de l'ordre la
yoo xam ne dañ leen dénk suñu réew xam nañ ñuy droit parce que lu mu gàtt-gàtt dina am lu ñu leen ci jàngal xam nañ ñoo nañu war a traité ay nit mais Chérif dama gis benn vidéo bu ma choqué côté Yoff yooyu la ñoo xam ne dañu dàq ay xale yi jàdd dugg ci benn kër ñu avancé ay 100 mètres dem ba gis benn buntu kër boo xam ne dafa ubbi ko woon am ñu fa taxaw ñooñu daw duggaat ñoom ñi nekk ci oto bi ñoom ñoo doon taxaw pour dajji buntu kër googu fekk fa ñi nga xam ne ñoom ci seen bopp seen yoon newu ci dañoo taxawoon seen buntu kër di seetaan ba ñu seeni oto police bi nañ doon dàq romb nañ waaye ñi jiitu kër ya jiitu dañoo freiné rek taxaw pour dajji buntu bi te loolu ñaaw na Sénégal am na yu ñaaw yoo xam ne am na fi te warul nekk di tirer ay nit ay bal loo rafetul man maa nga sama téléphone tey loo xam ne xale boo xam ne dañ ko tuure 3 balles ci hanche yi nii bal yi bënn ko waaw mooy li ma la woon mooy radiographie boobu nga xamante moom mu ngi koy wone te loolu dafa ñaaw man gis naa benn xale bu ñu dóor bal réel ci tànk gis naa loolu mu ngi sama téléphone tamit parce que dañ koy filmer di ma ko envoyé nit du wax ci loo xam ne du preuve ci moom am na ci yoo xam ne ñun suñuy doom la ñuy tiire suñuy doom la ñuy rey te xale yi ba ñu demee ba génn it la tax ñu génn mooy dañuy manifester seeni morom la ñu jàpp ay xale lañu waruñu dugg prison ay mineur yaa ngi dee di jàpp ay professeur di jàpp n'importe qui arrestation yu bëri ba kenn mënu la nettali Chérif te loolu lii du Sénégal warul doxee nii d'accord yaa ngi dégg opposition bu ñu demee tey ba Ousmane Sonko tëdd hôpital ñuy convoqué waa hôpital bi di leen laaj lu muy des seen hôpital lii ki laa di laaj loo xam ne police mosu koo baaxoo Ousmane Sonko du criminel rayul doomu aadama deful crime yaa ngi dégg lii diffamation la ñaari nit yoo xam ne dañoo jàppante yaa ne ma nga ne ma loolu jarul dem fenn nit war naa mën a toog këram sax ci procès diffamation ay avocat am dem layal ko sans autant ñu lay traité mais di la jàpp di la humilier di la traité ñii di xëcc fii ñii di xëcc fee mel ni di la tong-tong mel ni nagu tam xat nañu seetaat ñun suñu état nañu seetaat yan nit la ñu dugal ci biir terrain bi parce que lii du force de l'ordre am na ñoo xamante ni tey nii ñuy defee boo leen xoolee seen tenue di nga xam ne ñii bokkul ci gendarmerie bokkul ci police loolu sa bët moo la koy may am na loo xam ne kenn du ko wax ci gémmiñ bët ak xel ak xool image moo la koy may. d'accord mais yaay fi ma bëgg a dugg sànq léegi mooy fi nga xamante ni tey sénégalais yu bëri gis nañ bi mu génnee def discours. ñu bëri jàpp ni manipulation da ci am parce que ñu ngi naan yaa ngi koy wax sànq que perfusion mën nañ ko tëj mais lan moo tax saa su ne ñuy jàpp ni manipulation la. da nga jàpp ni xëy na c'est pour ternir image bi wala ilaa tamit politique moo demee noonu parce que dañoo gis vidéo bi di circuler li nga xamante ni ñu ne kii ko doon sotti affaire bi ci biir oto bi nekkul li nga xamante ni kooku ci moom la bokk nekkul li nga xamante ni ci biir la jóg donc mu mel ni benn complot la ñu organiser mu demee noonu. Chérif naan ko solal masque et tout donc est-ce que loolu lu tax sénégalais yi seen xel jaxasoo ñu jàpp ni lii manipulation comprendre ma li nga wax maanaam dañoo wane benn vidéo boo xamante ne xam naa après régie dinañu ko mën a may ci direct bi ñu ngi wane ci oto Sonko avant muy génn ci oto bi ñu ngi ko am lu ñu ko doon jox ba mu naan ko solal masque bi donc ñu jàpp ni benn manipulation la Chérif man damay bañ loolu parce que nee nañ kooku moo ko sotti man damay bañ loolu ay dégg naa man damay toog ba gis lu ma leer ma xam nga man tey buñ la jiñoon dara du ma fiyewu ci nit ñi lu ñuy wax parce que Sénégal yàq fi nit moo gën a yomb nga defar ko nga nit boo ko bëggul doo ko waxal lu baax man donte man ak yow kon juboowuñu wala ànduñu du tax ma yëkkati lu bon gis nga nit ku nekk da ngay seet lan mooy dëgg da ngay seet loo xam ne sa tëraay bàmmel gis nga doomu aadama yi war nañoo seetaat seen bopp Sénégal dafa bëri ay doomu aadama yoo xam ne dañoo faux ay faux type lañu parce que doone man ànduma ak nit wala bëgguma ko du teree bul nangu tam ñu maltraité kooku parce que nu ñu maltraité tootu ëllëg yow mën na dem yow ñu maltraité la noonu te lii population bi di subir ñoom seen bopp yeewuñ ko parce que ni ngay toogee sa buntu kër daaw am na xale bu jigéen boo xam ne ay matagul sax normalement ay 10 ans lay toll xale bu jigéen bi bal lañ ko dóor ci tànk te pourtant ba seen biir kër kaas ba xale bi seen biir kër lañ ko fekk dóor ko bal ci tànk mu ne leen tiiri ngeen ma ñooñu daw génn est-ce que loolu force de l'ordre dina ko def nañu waxante dëgg mbir mi ñi rax ci pecc mi dañ cee bokkul am na ci yoo xam ne rafetul nañu bàyyi ay kii fausse information ak stigmatiser nit di ko wax lu bon wala yow ànd ak moom nga koy waxal lu bon wala nga toog ci plateau bi ne day tappale parce que tey Feeling Dakar ni mu nekkee média bu jub am na média yoo xam ne jubuñu dañ leen di ger dafa am ku nekk ci wet gi jox leen dara ne leen bindal nangam wala ñu jël image bi ñoom traité ko nu mu leen neexee parce que am na yoo xam ne tey man su ma tëboon wax benn wax wala ma def sama vidéo ñu jàpp mbir mi ne Aïssatou kat dafa tam Chérif yaa ngi dégg
nit ñi loolu lañ jàpp kon nañuy xoolaat journalistes yi ak ñi ma ko sañ a wax ak sites yi yenn nit yi nga xam ne ñoom la ñuy employé à ce que ay nit ñooy nekk suuf di leen jox loo xam ne ñu joxe ay fausse information di jaxas xelu sénégalais seen bopp dañoo war a yeewu. ñu bàyyi ki nga xam ne dañ koy tirimal deram muy Ousmane Sonko am na ñoo xam ne nag buñ ko moytuwul si musiba la leen di yóbbu parce que yàlla farul ak tooñkat yi woy mu ñi la àndal. parce que moom mu ngi naan tentative d'assassinat lañ ko def. Est-ce que tamit nguur gi gis nañu président Macky Sall wax na ne tey Sonko opposant la boo xamante ni xëy na bu fekkoon ñoom bëggu doon jot ci moom par la force mën nañ jot ci moom mais comme on est dans un pays démocratique moo tax ñu bàyyi ko muy circuler di wax lu ko neex donc est-ce que tey ak tentative d'assassinat bu ñu wax bu ñu ko méngalee mën nañ ko accepter comme dañ ko bëggoon rey Chérif fii tout est possible. D'accord. parce que nit ñi seen bët la ñu yor. mbiccoo mbeeg mbaalaw beeg xëcc mel ne nagu tam xarit boo xam ne dañ koy séddale pour lan la. désordre public bii ñu def keroog bi ñuy dem procès ba pour lan la. ki nga woo ma ngay ñëw ñoom normalement bu ñu bëggee assurer procès Ousmane Sonko waroon nañ ko ñoom escorter. nga ni ñu taxawee buntu këram noonu. taxaw wër fa ndomba. wër cité kër googu war nañoo mënoon a ñëw. ci biir këram ne ko coppet dugal ko ci seen fourgon yóbbu ko ba tribunal bu dee loolu lañ namm mais duñ ko yóbbu ba ci digg yoon bi di def loo xam ne nit ku nekk la nga dund yow yaa koy justifier bu demee ba ne tentative d'assassinat moom xam na lu tax parce que nit rek mag tëbul di wax dara am na fu mu ko teg kon bu demee ba wax loolu rek moom mu koy dund nit ku nekk la ngay dund ci sa yàpp yaram ak la muy metti yaa ko yi kon nañu bàyyi ay manipulation la Ousmane Sonko dafa nekk ki nga xam ne il communique bien. communication moom moo koy jaar li muy dund nag moom rek moo ko mën a wax man Chérif boo waxee sa wax du ma la weddi. parce que la nga dund ba wax ja. yow yaa ko yëg kon man du ma jël sa wax di ko weddi man noonu la ma yàlla bindee du ma weddi kenn damay toog di xool ba sama bët may ma. te ba muy dalee wax ba tey kenn xamalu ko sàcc kenn xamalu ko sos kenn xamalu soo wax naka su dul noonu. da di nag gis nga ku jiitu ñu sànni la xeer ku jiitu tan xat mbaw la wax ji bu bëree rek. parce que moom ci boppam li muy def day dëgg ci moom. d'accord. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique.